kon buntum juróomeel boobu mooy fii Muhammadul Busayri di misaale mujisaay sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ne dañ koo laaj ñetti laaj. am ñu ne Habibu Najaar moom moo ko laajoon. am na ñu ne yéeféeri Makka ñoo dem ci yahuuti Medina laaj leen ne leen suñu waa ji daal lu ngeen jàng ci seen téere bii di tawraat ba xam yonent la wala nekkul yonent yahuuti Medina ne leen bu ngeen demee ngeen laaj ko ñetti laaj yooyu bu tontu benn du yonent bu tontoo yépp du yonent bu tontoo yenn yi bàyyi yenn yi yonent bu ca njëkk mooy mbiram waa asaabal kahf yonent bi tontu leen bu bis njëkk kay mooy sul qarnayni yonent bi alayhi salaatu salaam tontu leen ñu laaj ko mbiram ruux yonent bi tontu leen ñu laaj ko waa asaabal kahfi yonent bi alayhi salaatu salaam ne leen dem leen ba suba naa leen tontu fàtte wax insha allah kon tontu na ñaari bax yi benn la ñu ne kon nag moom yonent bi gaa yi nag ne ko duñ la gëm dégg nga bata nga oo garab gi mu ñëw yonent bi alayhi salaatu salaam oo garab gi mu ñëw am na ñu ne déedéet Habibu Najaar moom moo ñëwoon ne ko dama bëgg posé la ñetti question yooyu bu fekkee répondre nga ko rek dinaa la gëm bu ca njëkk mooy lu nekk sama xel mi loolu laa bëgg nga waxal ma dégg nga ñaareel bi mooy dama bëgg itim nga waxal ma garab gële mu dox ñëw ci man Habibu Najaar moo ko wax loolu yonent bi ne ko nag sa xel mi li ci nekk mooy dangaa am benn doom dafa tëx dafa gumba dafa lu jàngoro yu bëri dal nañ ko te doom jooju yóbbu nga ko fu ne pour mu wér waaye mënut a wér waaye boo demee kër ga da nga fekk mu wér bi ko yonent bi alayhi salaatu salaam waxee loolu waa ji wëlbati ko dem kër ga rek fekk doom ja di daw di ko gàttandu naan papa ñëw na xam nga kon tànk ya dañ na lafañ ga làmmiñ ba itam dañ na mooy muuma ba tàcc yow noonu def itam tax na ngaa naka dañ mu ne ko waa benn des mooy damaa bëgg nga oo garab gi mu ñëw garab gii ngay oo mu ñëw pour ma gëm bu yegsee rek ba sujjóotal la ma gëm la yonent bi xool ci kaw asamaan bi mu xoolee ci kaw asamaan tàllal loxoom ne yow yàlla kenn mënul ko du yow yaa mënal képp ku man kenn mënul ko du yow yàlla képp ku am kàttan yaa ko jox kàttan kon kenn wut a fëgg dënnam ne man a kenn la te mooy yàlla man a joo gis du yow man a kenn la te mooy yàlla moom rek a man la léegi nag yonent bi ne yow yàlla ci sa kàttan ak sa mbaax na garab gi ñëw fii ma taxaw ñuy xool garab gi buddeeku jaayu lay joor jaayu càmmooy penku xarfu commencé di dox di ñëw ci sayyiduna Muhammad Busayri nee na jaat li daawatihi l ashjaaru sajidatan tamshi ilayhi ala saaqin bila qadamin ka annama da ngay bind ka annama sattarat da ngay sidd ka annama sattarat lima katabat furuuha min badii lqatt billuqami mithla alqamamati anna saara saa'iratan taqihi حروتي في للهجير حميد أقسمت بالقمر منشق إن له من قلبه نسبة مبرورة القسم وما حوى الغار من غير ومن كرم وكل طرف من الكفار عنه حميد عنه عميد فالصدق في الغار من يرى في الغير فالصدق في الغار والصديق لم يرما وهم يقولون ما بالقار من آرم ظن الحمام وظن الحنكبوت على ظن العمى حمامة وظن العنكبوت على غير البرية لم تمسك ولم تحمي وغاية الله أغنت عن مداعبة من الضروع وعن حال من الأطم ما زامني الدهر دائما واستجرت به إلا ونلت جوارا منه لم يضم ولا التمست قنا الدارين من يده إلا استلمت الندى من غير مستلم لا تنكر الوحي من رحياه إن له غلبا إذا نامت العينان لم ينم وذاك حين بلوغ من نبوته
فليس ينكر فيه حال محتلم تبارك الله ما وحي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم كم أبرأت وسبب باللوم راحته وأطلقت أربا من ربقة اللمم وأحيت السنة الشهباء دعوته حتى حكت قرة في الأعذر الدهم بعارض جاد أو قلت البطاع بها سيب من اليوم أو سيل من الحرم دنگا محمد البصير ne jaa ak demal na bu ko firee dikk na mukk al ashjaaru jamoo la ko def lu tax mu jamoo ko ne al ashjaar te benn garab mooy ñëw dafa xalamaat teru ne nag maa saamali dëhru dayman wastajartu bihi illa wa niltu jiwaaran minhu lam yudami maa saamali musul maa togg a dëhru jamono dayman mooy gotteeku baa ko bay mooy firi tooñaange mooy gotteeku ci wàllu am ak wéradi ak jaaxleeg jafe-jafeek nattu jamono saay bu ma tegee yii xat-xat ak jafe-jafeek wéradeek nattoo jéem lu ma mënut wastajatu ma daal di sàkkoo làqoo bii ci rasulullah parce que inni stajartu bi jaahi Mustafa karama wa jaahi ahmada cheikhi xaatimil alami wa jaahi walidina cheikhi xalifatihi maa al wasaili tural xaamil xikam yonent bi nee tawassalu bi jaahi fa inna jaahi inda allahi azim illa wal nitu nga ne am naa jiwaaran ay may nga koy firee min wu mu bàyyeekoo ci rasulullahi may yoo xam ne lam yudami def ko xeet mu ne jamono bu su ko teg jafe-jafe lu dul sàkku naa làqoo ci darajaay rasulullah lu dul yàlla jox na ko loolee nga xam ne moo ngi koy sàkku moom Mouhamadou Bachir dégg nga dégg nga walal tamastu Mouhamadou Bachir ne walal tamastu musuma sàkku xinab daaray ne koom ak ñaari kër yi te mooy àdduna ak àllaaxira min yadihi tukki ci xéewala moom rasulullah ilastalamtu ndëri jëlee naa nadan ay may min xayri mustalami mu gën ma ngi ko jëlee ci ki gën ci ku ñu jébbalu te mooy yonent bi Mouhamadou Bachir ne mun musuma sàkku kenn koom ak àdduna ak koom ak àllaaxira ndare nag koom ak àdduna googu may sàkk ak koom ak àllaaxira jëlee naa ko ci kan ci ki gën ci mbindéef fi te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki gën ci ku ñuy jébbalu te mooy yonent bi Mouhamadou Bachir laa tunkiri bul weddi al waxya waxyu min ruux yaaw tukkee ci géntam moom rasulullah inna qalban lahu naka ñeel na xol naka xol lahu ñeel yonent bi ñu ne xol boo xam ne isa naamati buy nelaw ay naa ni ñaari bët yi lam yana mi xol ba du nelaw mu ne bul wedd ne yonent bi tëdd nelaw yeewu ne yàlla moo ma yenkawal ne ma defal ma nangam moo ma wax yu ne defal nangam yàlla moo ma wax yu ne defal nangam bul weddi loolu de parce que yonent bi xolam buy bët yi gëm mu xol ma moom du nelaw bu seeru ne nag loolu duhul ne yonent bi alayhi salaatu salaam dégg nga bañ koy yónnee ba pare lay mbir ma soog a am déedéet keroog bañ koy waaju yónni la mbir ma soog a am ba nga xamee ne yónnentu ga des na lu mat 6 mois mooy am na lu mat 39 ans yu teg 6 mois nga xam ne yónnentu ga 40 ans yi 6 mois moo ci des yónnentu bi saa bu tëddaan di nelaw rek lépp lu mu géntaan rek bu xeewoo loolu mooy am dégg nga kon laa tunkiri wazaaka loolee te mooy gént nga ma daan gént xeewul lam eewu rek na mu ko génte woon loolu mooy am xëy na buluqin mooy jamono jam jegee jot min nubuwatihi bi maanaam min bi maanaam ilaa jëm ci yónni ga fa lay sa nekkul yun ko du weddi fii ci yónentu bi xaalu muxtalimi saa bu géntaan ne nangam dana am def bi ñu xeewoo loolu mooy am bañ ko yónnee itim bu xeewaat ne yàlla ne nañ def nangam loolu itim ala kulli xaalin loolu mooy am parce que wax yi luy ñëw léegoo-léeg gént la koy ñëwee léegoo-léeg jibril mooy jàkkaarloo moom jox ko léegoo-léeg day naaw ba tolloo moom rek sànni ko ci xol bi mu ne yàlla ne nañ def nangam Mouhamadou Bachir noonu tabaaraka màgg na bu ko firee barke tabaaraka màgg na allah yàlla maa wax yu déet wax yi bi muktasa bi nekk lu ñu fàggu wax yi nekk lu ñu fàggu la déedéet dégg nga walam takun nubuwatun muktasaba walaw raqa fil xayri ala al aqaba loolu la waykat bi wax
nubuwa nekkul lu ñu faggu donte def nga yiw ba sa yiw kawe ba kawe ne daju Aqaba dama ne yiw nekkul loo xam ne danga koy ab waxyu nekkul lu ñuy faggu yàlla moom moo la koy jox ci daalika fadlullah yuuti man shaa mën ngaa góorgóorlu nag ba yàlla def la waliyu waaye nag góorgóorlu jaamu yàlla ba yàlla def la ab yonent moom déedéet loolu fadlullah yàlla moom lay neexal mu def ko wala nabi déet benn yonent ci yonent yi bi mu tëx mi nekk ku ñu tuumaal xalaa xëy bi def lu faddu mooy def loo xam ne yàlla da koy bañ yonent moom mënut a mooy yàlla yonent bu mën a doon yàlla leen def lu ñu tuddee maabud yàlla da leen musal bu séeru nee na kam abraat wazabam billam sirahatuhu wa atlaqat arabam min ribqati laman kam abraat bëri na bu wéralee ndax xadam na raaxatu mooy jël mooy faayil ja raaxatuhu moo tax mu indi att gi alaama tanis la kam abraat bëri na bu wéralee raaxatuhu tënkal sayyidina Muhammad dégg nga wasaban borom ak feebar bi lam si sabab su laal ak tënk yonent bi bëri na ku feebar mu laal la tënkam rek nga wér ku ñu tuddee Xaatib ibnu Baltaha kooku dafa lakkoon ba yaram yu ñoo xomm sang bi dem seeti ko yonent bi jël loxoom lu tedd loolee fu mu raay rek mu wér saa muy ànd ak liggéey ku ñu tuddee sarax bii dafa amoon benn kuujuur mooy benn niwi la amoon ci loxo bi munti téye jaasi xare ji rasulullah keroog ba ñuy waaye xare Uhud yonent bi da ko raay rek mu wér ku ñu tuddee Qataadatu ibnu Nu'maan keroog xare Uhud dafa takk soxna su bees dem baxi ko gannaaw dem xare ji ñu jam ko fett bët bi tuuru mu taw bët bi ci tënkam ñëw si rasulullah ne ko ba may jógee ci kër ga rek ñaari bët laa génnaale woon te soxna su bees neexul rek boo fexee ba ma dellu boo baxee nii ba ma dellu kër ga ak benn bët ngoro ga bu tasul itim wala sëy bu tasul itim ngor mën naa na xarit Seydina Muhammad jël bët ànd ak loxoom lu tedd loolee raayu ko bët bi mel na meloon Muhammad bu séer ne kam abraat wasabam bi lamsi raaxatuhu wa atlaqat arabam min ribqati lamami wa atlaqat bëri na bu booyalee moom tënk loolu araban borom ak xaajo mi ribqatin tukkee ci lor itam lor bokkut ak lori te yonent bi lor itam du lor kenn allamama waa jay daanu rab allamama xale bay daanu rab dafa am benn jigéen indi fa benn xale bi daanu katu rab la yonent bi dafa jël tafli bi mu taflee ci loxo bi rek dóor ci dënn xale bi lu mel ni benn picc naaw lu mel ni benn picc bi mu naawee yonent bi ne ko lii bu dañu doon sa xale bi lu ma sa bàyyi daal bokk na ci tënk la ba tey bokk na ci tënk la parce que bu daan ñaan day tàll tënk la wa axyati ba ne bu dundalee daawatu ngay jël axyat moo fi nekkoon nag lu tax ñu kasra ngir lu mu topp liif ak laa mu sannatu gi wa axyati bari na bu dundalee daawatuhu ñaan ak rasulullahi sannata mooy ma fool ja sannata at shahba bay ji xëcc arab bu waxee sannata shahba mooy at moo xam ne dafa weex tàll amul benn dund xataa xakkat bu mujjoon na moom at moomu xurratan mel ni weex mooy at moo xam ne dafa am ndëneer maanaam dafa set wecc amul dara lu am gàncax gu am fenn loolu mooy xurrat xataa xakkat ba niru woon na moom at moomu xurratan weex mooy lan at moo xam ne amul gàncax amul dara loolu mooy xurra ba yonent bi ñaanee nag parce que buy ñaan day tàll tënk la mooy def loolu fil aaduri mu mujj soppeeku nekkaat jamono joo xam ne adduhu mi aju ñuul la kukku bu ñu waxee dégg nga jamono ju ñuul mooy jamono joo xam ne gàncax amaat na yonent bi bëri na bu mu ñaanee at mu naroon a weex ñàkk gàncax bi ñu ñaanee at ma mujjaat nekk at mu ñuul kukku mooy am gàncax ak naataange jaada dafa tabe Muhammadu Seyni jaada dafa tabe moom ñu ñaanee moom yonent bi taw bi dafa tabe bi xaari din sabab su gaar aw niir dafa ñaan rek taw bi commencé taw aw xilt ba danaa njort albitaa xur bi xaa ca taw boobu mu doon taw saybul dafa mel ni ki yolnde la minal yemmi tukkee ci lëggëm géej aw saydun wala yolnde minal xaarimi bu bàyyi koo ci xur lan la bëgg a wax mooy boo demoon ci ak géej monte fa sa raakool ba monte ci géej ba nday ndox mi di sotteekoo di jaar ci raakool bi di wàcc yonent bi ba mu ñaanee noonu la doon taw ba di bàyyi koo di wàcc naka noonu itim boo demoon ci ak xur
ndox ma bu yàlla tawee ba pare nay xurwa ndox ma di yolee dugg ci biir xurwa ci feesaay ndox sang bi mu ñaanee ba pare noonu la roon ndox mi di yolee dégg nga ci bàyyi ko ci asamaan di wàcc kooku mooy rasulullah allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammad wa sallim muhammadul busir ne jaat demal na al ashjaaru garab gi lu tax mu ne al ashjaar def ko jamoo dafa xalamaale xob yaag reen yaag yooyu mu ne al ashjaaru waaye al ashjaaru garab gi li daawatihi ngir ooteeg sayyidina muhammad moo ko oo mu ñëw saajidatan nag mbir moom muy aju sujjóot bi ko rasulullahi ooxee dafa ñëw moom garab gi taxaw jublu penku sujjóot ne ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu annaka rasulullahi kooku mooy xayrul wara saajidatan muhammadu ko séenu ne garab gi tamshi moo ngay dox moom garab ilayhi jëm ci rasulullahi ala saqin ci peti yeel li ci gën a yéeme bi laa xadami amul ndëggu xam nga balaa ngaa dox da ngay am ndëggu xamal bu séenu garab gi ma ngay dox nag waaye amul ndëggu loolu moo ci gën a yéeme bu séenu nee ne ka annama dafa mel ni ki la nga xam ne sattarat bind na ko moom garab ga sattaran ci mbind ñu ne amu ne li maa ñeel la nga xam ne katabat rëdd na ko furuuha ka annama dafa mel ni ki la nga xam ne sattarat rëdd na ko moom garab ga sattaran ci rëdd li maa ñaxal la nga xam ne katabat bind na ko furuuha ay reenam furuu nga koy firee reen nga koy firee bànqaas ñu ne amu ne min badil xatti aji yéemi ci bind la bi liqami ci rëdd liqami googu nga koy firee rëdd lan la bëgg wax mooy ki nga xam ne moom bind na ba jeexal téere yi ba bind kaamil kooku bu toogee ci suuf di bind sa bind lu muy rafet garab gi bi muy ñëw mbind moom mu doon bind ci suuf moo gën a rafet mbindam ku bind kaamil loolu rek Muhammad Busir da koy wax ngir xulóowaale mooy ngir ñaawal gaa yi nga xamee dañoo gëmul rasulullah garab ga sax ba may ñëw mbindam laa wax ne moom moo gën a rafet ku mën a bind lool ba bind kaamil bokk na ci moo ci saay sayyidina Muhammad yi Muhammad Busir nee na mislal xamaamati mbir moom dafa mel ni ki niir ñu ne amu ne anna saara fu mën di dox moom rasulullahi zairatan niir wa aji dox la ànd ak rasulullah yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla dafa wax a benn niir ne ko topp ko bu ko naaj tàng loolu nag irhaas la dafa am lu ñu tuddee irhaas am lu ñu tuddee mu'jiza avant ñu yónni yónent la muy feeñal ci ay xar baax ci ay kéemtaan loolu dañ ko tuddee mu'jiza irhaas la irhaas mooy luy signalaale mooy naal liy signalé ne am na lu war a ñëwaale am na lu war a ñëw après yonent bi bu daan dox avant ñu koy yónnee day am benn niir woo xam ne dana ko topp di ko kenn Muhammad Busir nee na loole nag irhaas la dégg nga suñu yaay Xadija bi nga xamee ne yonent bi dem na di sàkku ci moom ne ko damaa bëgg nga jox ma commerce sax que képp ku daan commerce ma ak Xadija ma lay jox xaalis nga dem boo liggéeyee am sa bénéfice delee ko xaalisam yonent bi Xadija da ko jël jox ko jaam bu ñu tuddee Maysara ne ko àndal ak moom dimbale ko ci bagage yi Maysaratu mooy nettali ne man bu ma doxee ak tolloo ak moom naaj ma tàng waaye bu ma ko jiitoo wala ma des gannaaw rek naaj may tàng ndeke niir woowee la toppoon Seydina Muhammad di ko keral loolu irhaas la taqiihi di fegal moom niir wa di fegal yonentu bi xarawati sin tàngooru ngël wa ngël mooy digg bëccëg ngël moom yomb naa misaal ci jamono ji comme bu demee ba 13h30 jàpp 14h nga nekk ci biir dugub ji di góob tàngaay boobu loolu mooy ngël lum tàng rasulullah buy dox niir mooy topp di ko keral nga xam ne xam yi aji tàng la lil hajiri ñan njoll mooy waxtu bëccëg Muhammad Busir nee na nag bokk na ci mujjiza yonent bi xar gi mu xar weer wi parce que waa Màkka dañ ko wax ne ko duñ gëm yéeféeri Màkka dañ ko wax ne ko duñ gëm ndare nga xaral ñu weer wi yonent bi alayhi salaatu salaam joxoñu weer wi mu xar benn bi doj wi ñu tuddee jabale Abi Qubays fa la dal benn bi dal ci pegg gars yi na nga ko hasa sihrun mustamir ni li njabar kese la Busir neen aqsamtu maa ngi dëj bil xamari borom weer wi bul wax bil xamari weer wi xam nga boo gisee alquran
ñuy jàng naan wal fajri bul gëñ ne maa ngi gëñ ci fajar déedéet njuumte la wal fajri maa ngi gëñ ci ki amal fajar lu toll ni guddi lëndam lool yàlla di ko puus di ko puus di ko puus di ko puus ba guddi na tàcc xar weex-weexi suba yi dugg ci biir kuy gëñ na nga gëñ ci ka amal fajar ga xar waaye bul gëñ ci fajar kon wal fajri maa ngi gëñ ci ki nga xam ne moo amal fajar te mooy yàlla fajri lu muy firi rek muy firi xar parce que bu demee nga xam ne guddi gi xar na ba bët set commencé di dugg ci biiram lu ma faj naka noonu bul wax ne wallayli maa ngi gëñ ci guddi gi déedéet wallayli maa ngi koy gëñ ci borom guddi gi ki nga xam ne moo amul guddi toog ba ci kanam rek gisoo benn malaat gisoo dara toog ba ci kanam rek laroon leer rek dem ba ni mërës nëb ñuul kukku lëndëm bu amul làmp doo gis kooku kenn naka man mooy borom jalla jalaaluhu wa hassa kamaal te mooy yàlla dégg nga naka noonu wa duhaa bul wax maa ngi koy gën ci yor yor maa ngi koy gën ci ki amal yor yor yooyu yëpp loolu ngay wax wa shamsi naka noonu wal hasri naka noonu kon Mouhamadou Bousso ne man bu may gën damay gën ci ki nga xam ne mooy borom weer wi nga xam ne al munshaqi luñ xar la te mooy yàlla inna nisbatan lahu min qalbihi mawrud al qasam Mouhamadou Bousso nee na inna nisbatan naka sama askane lahu ñeexal yonent bi xar gim xar weer wi ñu ne amu ne min qalbihi dama koy askanante xar gi yàlla xar xolam bi ñi ne 4 fois ñi ne 5 fois lañ xar xol bi raxas mboolem tilim tilim yee doomu aadama nekk ca ba pare delloowaat xol xar gi xar xol bi nag moom yonent bi moo tax yàlla fayeeku mu mën a xar weer wi parce que wa min sharti kulli shartin jaza lu leen jàngal sattu su ne day am jaza parce que yaa jàng ne in xarfu sarta jësam dafay jësam ñaari fexel bu njëkk bi di feelu sarta si in bu ñaare bi di jawaabu in te jasa lay doon ci moom dégg nga moom rudul xasami nag Mouhamadou Bousso na ma nekk ku ci setal ci ngëj sama ngëñ lu ma ci kafaar li may gëñ mooy ci borom weer wi laay gëñ te mooy yàlla weer wi nga xam ne xar nañ ko ci yàlla laay gëñ ne yonent bi xar gi xar xol bi loolu ko yàlla fayee mu mën a xar weer bokk na ci mu'jiza moom yonent bi bokk na ci mu'jiza yonent bi maa la nga xam ne xawaa laq na ko alxaaru xuntu wi bu ñu tuddee xaaru saw bokk na ci mu'jiza yonent bi maa mu'jiza boo xam ne xawaa laq na alxaaru xuntu wi bi maanaa xawaa dañoo asama ayit ja mooy damit ja alxaaru xuntu wi ñu tuddee xaaru sawru min xayrin bi maanaa min di xayrin tukkee ci borom yiw gi te mooy rasulullahi wa min karamin ak borom mbaax wa min karamin ak borom tabe gi te mooy Abubakar Siddiq lan la bëgg a wax mooy Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu génnee Màkka di gàddaay dafa génn Màkka def direct Medina dafa dem ci ginnaaw Màkka benn xunt benn pax bu ñu tuddee xaaru sawru fa la Yonent bi dem làq te pax ma ñu ne ëpp ñetti sebre yéen xam ngeen sebre mëtut meetar te Yonent bi dugg na fa moog Abubakar Siddiq yéeféer yi ñëw nañ di wër ba tiim pax ma tax mu ñoo gis rasulullahi loolu moo ji sala wa kullu tarfin Mouhamadou Bousso ne bépp mbati bët minal kuffaari tukkee ci yéeféer yi xam mi aji gumbala xanhu walis ñuy gis rasulullahi bi maanaa anhuma xanhu bi maanaa anhuma lu tax mu ne anhu waxut anhuma buñ gisoon Yonent bi gis nañ Aboubacar buñ gisoon Aboubacar gis nañ Yonent bi loolu tax mu ne anhu buñ gisee kenn ke rek gis nañ kese moo tax mu ne anhu ci lu du muy wax anhuma Mouhamadou Bousso na fa sidqu fil xeeri wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna ma bil xaari min arimi lu tax dannul xamaama wa dannul ankabuuta ala xayri lbariyati lam tamsuj walam taxu bi coow li nag lenn rek la mooy wiqayatullahi agnat an mudaafatin min alduruci wa an aalin min al utumi Mouhamadou Bousso na fa sidqu aji dëggu ji te mooy rasulullahi ñu ne mu ne wa siddiqu ak aji dëggal hakkuun ji te mooy Abubakar Siddiq xaari ñu ngi ci xunt wi xam nga sidqu mooy Seydina Muhammad mooy ki nga xam ne léppam dëgg la siddiq nag mooy ka dëggal kon ku dëgg ku ne da nga am ku ànd ak yow dëggal la kon Yonent bi mooy sidqu Abubakar mooy siddiq dégg nga
lam yarima ñoom ñaar dañuñ di nekk ci xuntu wi ña ngi ci biir xuntu waaye nag waxum ñoom yéeféeri yaquluuna ñoo ngay kàcc ne maa bil xaari nekkul ci xuntu min arimi kenn lu tax mu ne dannu dañoo njor ñoom yéeféeri ne alxamaama petax fu mu tàgg ba nen fa nit nekku naka noonu itam yéeféeri wa dannu ñu njortuwaat alxankabuuta na jargoñ fu mu lëngéer nit nekku fa parce que bu fa nit nekkoon bu fa defee néegam yooyu bu fay nit di dugg néeg yi day dagg day takk ci kaw yére ya wala mu takk ci kaw yaram waaye ñoo amuñ xel ne mën na faa dugg mu ñu nit ba jargoñ ma ñëw fa ne ala xayril bariyati ki gën ci mbindee fi nekku fi bu fi nekkoon lam tan sut du fa ràbb moom jargoñ ba walam taxmi du fa tàgg sakkaa mu fay nen mu delle ci tax moo xam nga ni coow li leen la mooy wiqaayatullaay musal ak yàlla wiqaayatullaay fegal ak yàlla ñu ne amu ne ax na doy na an mu daa fati wala luñ ful mi na duruwaxi tukkee ci ay mbubbi koŋ loo soloon ay mbubbi koŋ lu mu bëri bëri dugg ci ay immeuble ay ngàndaay wër la lu mu bëri bëri bu la yàlla musalee alaa kulli haalin bu la yàlla musalut force dee rek waaye dee fanaan ci biti fu la neex nga nekk fa bu la yàlla musalee kenn du man ci yow dara ci misaal daa am benn jigéen bu nekkoon ci àll bi mu demee ci àll di taxan fekk dafa wan lor bi muy taxan ba timis di waaj a jot xiin wu métti dab ko foofee mu nekkee di taxan moom jigéen waaye nag en même temps itam xiin wi bi muy ñëw tolloog mat wa ñor na mu war a am doom te àll boobu daa bëri ay bukki bëri ay gayndeeki bëri ay jësit bëri ay segg laa bëgg a wax àll ba lu ne nga soxna si bi fi mu tëdd di mat rek bii doom ji ne cëpp ci suuf rek bii doom ji wadd rek benn bukki ñëw ne ko da neex jël yóbbu yàlla bàyyi fa doom ja bàyyi fa doom ja bukki yaa ngi ñëw di ko wër gaynde yi di ko wër doom jaa ngi yuuxu ci àll bi moom kenn kese ba xëy jot gaa yi ñëw dem fekk ndekk yaay ji lekk nañ ko bàyyi fa doom ja kooku lu ko musal wiqaayatullahi ax na an mu daafat min ad-duru'in wa an xaalin min al-utub yàlla ñu ko yàlla defal wiqaaya kenn du mën ci ñu dara léegi nag doom jooju nga xam ne moo juddoon ci àll ba màgg na ba falu nekk buur te armeem kenn mënu koo dékku moom buur boobu te mooy doom ja fu mu toogaan dañ koy def ay wër ay escorte yu bëri mu nekk ci digg bi keroog ba yàlla yónnee malakul mawti mu war kaa rey dafa ñëw jéggi mbooleem arma ya ko waroon dem jël ruuxu ko fa mu toog ci siis kon bu la yàlla musalee ala kulli xaalin fanaanal ci mbedd yi kenn du man ci dara waaye bu la yàlla musul duggal ci biir étage duggal ci ay immeuble duggal ci barab lum xat yàlla dana la fekk yóbbu dégg benneel fi sharafi alquraan alkarim wa matxihi fooraayak alquran ak tagg gi Muhammadul Buseyri di feeñal tagg alquran Muhammadul Buseyri maa ngi fay wax naan mi ngi wax naan daani wa wasiya ayatin lahu wahrat ظهور نار القراء ليلا على علمي فالضر يزداد حزنا وهو منتظم وليت ينقص قدرا غير منتظم فما تطاول آمال المديح إلى ما فيه من كرم الأخلاق والشيم آيات حق من الرحمن محدثة قديمة صفة الموصوف بالغدم لم تقترن بضمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم دامت لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاءت ولم تدم محكمات فما تبقين من شبه لذي شقاق وما تبقين من حكم ما حوربت قط إلا عاد من حرب أعاد الأعادي إليها ملقي الصلم ردت بلاقتها دعوى معاردها رد القيود يد الجاني عن الحرم لها معاني كموج البحر في مدد وفوق جوهره في الحسن والقيم فما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكثار بالسأل قرت بها عين قاريها فقلت له لقد ظفرت بحبل الله فاعتصمي إن تدلها طيفة من حر نار اللوى أطفهت حر اللوى من وردها الشبل كأنها الحول تبيض الوجوه به من الحصاة وقد جاءوه كالحمم وكالصراط وكالميزان معدلة
ولا معضلة فالقسط من غيرها في الناس لم يقم لا تعجبا لحصود راح ينكرها تجاهلا وهو عين الحاذق الفهم قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم محمد البصيري دعني بايما دعني بايما ووصفي أكسمي مل آيات أي آية يقمن ظهرت يوي فينا له يا رسول الله محمد البصيري نما باي نغا باي إتم سمك مل الآيات دعني ووصفي أكسمك مل للمكوي فيري lan mu ne ayatin ay aaya yoo xam ne zëhrat yooyu feeñ na ñoom aaya yooyu lahu ñe rasulullah nu mel ñoom aaya yi te mooy alquran la ci namu zuhura naaril xiraa kem feeñ ak safaraaw berndeel laylan nga taal ko ci guddi ala alami teg ci nga taal ko ci kaw montagne boo demee ba ci kaw montagne ba nga taxal fa benn safara boobu guddi nga ko taal ko ci kaw montagne ba xam nga safara guddi fu nit toll da koy séen rawatina nga taal ko ci barab boo xam ne bu sooree barab boo xam ne bu kawe la fu nit toll day séen safara woowu alquran leeraayam alquran feeñaayam alquran moo raw safara soo ñu taal ci kaw montagne ci leeraay moom alquran nga xam ne ñëppay seen aaya yooyu ñëppay seen safara soosu aaya yi di alquran noonu la alquran aaya yi noonu la leeree ñëpp nag ko bañ ak ko nag yahudi yi nga xam ne bañ na sax ñoo la gën a xam alquran nasaraan yi itam ñoo la gën a xam alquran Muhammadul Buseyri nee na fa durru ñu ne ko waa Muhammadul Buseyri yow xanaa kay booy tagg lu rafetut la ñuy tagg waaye lu rafet kay moom daanaka jëru tagg mu ne xanaa xamoo fa durru hurus durru yazdaadu dana ko dolli moom hurus durru dégg nga dana ko dolli husnan taar wa te fekk moom urus wa bala ko waxuwa te mbir moom urus wa bala nga koo dolli taar muntazimun nekk di aju nose mooy da nga koy jël defar ko caq wurus dana taaru waaye boo ko jëlee defar ko caq ba pare takk ko lay gën a taaru alquran taaru na alquran mat na waaye boo ko taggee nag lay taaram di gën a génn pourquoi xam ku nekk xam na ne wala seeni ko yan ko su di wàññeeku xadaran ci daraja moom urus xayra muntazimi mbir moom bu fekkee nekkut luñ nose xayra muntasimi mbir moom bu fekkee nekkul di aju nose ko fekkee nosewu ko mooy jëloo ko defar ko caq darajaam du wàññeeku nu mu tuddoon lay tudd hurs lay doon noonu lay rafetee waaye boo ko jëlee defar ko caq nag lay gën a rafet bu seeru nee na fama tatawulu amalil madihi da nga koy daaf fama googu maaw istifham la fama tatawulu amalil madihi ana lan mooy sutantee way mbébét ak tagg ilaa ma jëm ci la nga xam ne fii nekk na ci loolee min karamil axlaaqi tedd ngaay jikko wa chiyami ak laab ak jikko lan la bëgg wax mooy alquran jikkoom dafa tedd jikkoom dafa laab ba pare ku ci nekk nag las sa xalimba sos sa daxa tee ca këyit ngir bëgg tagg alquran ba gën a rafetle kuy tagg ku ne ci alquran yaa ko gën a rafet la waaye bu fekkoon ne loo xam ne rafetul sax ñu ne waaw mën nañ ko njëkkalante pour tagg ko may ko daraja waaye loo xam ne tedd na ci jikko laam na ci jikko ba pare ku ci nekk di gën a bëgg pour tagg gën a rafet la tagg ci alquran mu ne loolu pourquoi laa xam ne daal lu tax daal mun jaaxal hiya moom alquran ñu ne amu ne ayaatu xaqin ayay dëgg la yoo xam ne muhdasatun lu ñu sos la min arrahmaani mu bàyyi ko ci yàlla alquran jàng nga moo sos waaye nag alquran baadee jàng sosu kon ayaatu xaqin hiya moom alquran ayaatu xaqin ayay dëgg la yoo xam ne muhdasatun luñ sos jàng ga la loolu nga koy firee min arrahmaani mu bàyyi ko ci yàlla jàng ga moo sosu waaye alquran baadee sosuwul parce que sifatul mawsuufi la am mooy meloo ku ñi melalee jiitu ta mooy yàlla gisoo dégg nga kan moo ko sos mooy xadimatul aji jiitu ji te mooy yàlla moo sos jàng alquran moomee sifatul mawsuufi meloo ku ñi melalee bil xidami jiitu te mooy yàlla moom la amee kon alquran moo tax jàng ga dafa sosu waaye alquran baari sosuwut parce que meloo yàlla mi nga xam ne sosuwut noonu la alquran mu amee alquran lam taqtarin lënkahut moom alquran bi zamanin benn jamono wahiya moom alquran tuxbiruna moo ñuy xamal anil mahaadi suñuy delluwaay ëllëg mooy yawmal qiyaam wa an aadin ak xisaab aad
wa an irami ak xisaab an iram ñii ay yàgga yàgg lañ ay junni at ci ginnaaw lañ waaye alquran moo ñu ko xamal ba mel ne tay lañ fi nekkoon dégg nga alquran lënkawul benn jamono mooy jamono ju ñëw rek da ngay foog ne alquran tay la wàcc wax na ci lépp moom alquran daamat sax na moom alquran la day naa fa ñun waaye nag moo tax fa faqat kawe na moom alquran kulla mujisatin bépp mujisa mina nabiina tukkee ci yonentu yi is jaat ba dikkee moom mujisa yonentu yooyee walam tëddumi te nekkul lu sax alquran li tax mu kawe bépp mujisa moom alquran dafa ñëw te ñëw gim ñëw dafa sax du fi mësu jógee yonentu bu mën a doon booy ñëw indiwaale mujisa booy dem mujisa ba day demaale yonentu yàlla Muusaa ba mu demee la et ba dem yonentu yàlla Iisaa ba mu demee dékkil way day boobu la dem alquran bi mu ñëwee nag ba fi yonentu bi jógee alquran dafee sax continue di fi nekk du mos a dañ ba péccam yàlla looloo tax mu kawe mboole mujisa boo xam ne ab yonentu am na ko kon daamat sax na moom alquran la day naa fa ñun waa diine islam fa faqat kawe na moom alquran kulla mujisatin bépp mujisa mina nabiina tukkee ci yonentu yi mujisa yi ñu am alquran mujisaam moo gën a kawe mujisa yonentu yi parce que lu tax is jaat ba dikkee moom mujisa yonentu yooyee walam tadumi te seen mujisa yi saxuñ alquran ñëw sax booba rek la kawe mujisa bu mu mën di doon hiya moom alquran muhakkamaat lu ñu xereñee la da nga fi nattal hiya muhakkamaat lu ñu xereñee la xereñee gi nag mooy alquran duñ ci génnee lu ci bokk waaye duñ ci dugal lu ci bokk naka noonu alquran fa maa tubqiina du desal moom alquran min shubahin tukkee ci jenn ak niroole li di shiqaaqin ñeel borom ak dëngee képp koo xam ne da ngay dëngee yàlla toppoo yàlla alquran bu lay niroole dan la niroole ba du desal ci yow dara laajal Walid ibnu Muxiira borom hammaasin mashaa'in bi namimin manna'in lil xayri mu'tadin athimin mutlim ba'da dhalika thanim an kaana daa maalin wa baniin yàlla ma ngay melal foofu mu ki ñu tuddee Walid ibnu Muxiira moom nag doomi njaaloo la woon te xamut ko léegi nag bi yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla yónnee Jibril mu ñëw wàccee ci moom aaya boobu hammaasin mashaa'in bi namim manna'in lil xayri mu'tadin athim mutlim ba'da dhalika thanim bi mu ko limee na day dox di rëylu bi ko alquran di nuróole moom Walid ibnu Muxiira na day dox di rambaaj ba kay alquran di nuróole moom Walid ibnu Muxiira ne fu mu toll day jalgati xàkkuun fu mu toll day rëylu fu mu toll day dëngee fu mu toll day def mbir mu bon waaye nag gannaaw loolu yëpp doomi njaalo te fekk moom xamutoon ci loolu ci boppam mu ñëw ci yaayam ne ko man de alquran ji Muhammad di jàng am na ab aaya bu ñu wàccee na ci sama kaw lañ ko wàccee li mu wax yëpp seetlu naa ko sama bopp ne am na ci man parce que damay réylu te damay jalgati te damay dëngee damay dox di rambaaj waaye lenn daal moom moo ma desee leer ci sama bopp may waxam doomi njaalo la te alquran wax na ko mu wax yaayam ne ko te alquran ji lépp lu mu wax rek lu am la yaayam ne ko waaw sa waajur dafa amoon alal waaye nag amul kàttanul sëy ma bañ nag bu génne àdduna alal ji saaroo mu xam benn sàmm boobu la ànd ak bi mu àndeek sàmm bi yow ci nga juddoo ñu askanee la sa baay waaye nag yow kookee jurul la kon alxuraan gisoo fa maa tabqiina du desal moom alxuraan min shubahin jenn ak aji niroole li di shiqaaqin ñeel borom ak dëngee koo xam ne dafay dëngee yàlla bu lay alxuraan di niroole alxuraan du bàyyi ci yow dara wa maa tabqiina du sàkk moom alxuraan min xikamin beneen atte bu ñuy atte xoo wala beneen atte bu muy jaar jëlee fa atteem indi ko ci nit ñi lu dul moom boppam moom alxuraan la la bëgg a wax mooy alquran gannaaw mi ngi fi amul beneen atte boo xam ne danañ ko sàkku bu dul atteeb alquran parce que wa man lam yaxkum bi ma anzala allah fa ulaa'ika humu zaalimuuna bu la neexee kaafiruuna bu la neexee xaasiruuna bu la neexee faasiquuna dégg nga naka noonu alquran ji Muhammadu Buseeru ne maa xuuribat qattu illa aada min xarabi aada al aadi ilayha mulkiya solami maa xuuribat deefu xareaale nga xadam ne aada al aadi ngay jël mooy faayil ji ka gën a noonoo ci noon yi xattu mukk te mooy kan Abu Sufyaan la ci nam illaa aada ndara dellu na moom ka gën a noonoo ci noon yi min xarbin ci xarewaale googu mu doon xareek alquran min xarbin ci xarewaale googu mu doon xare yonentu bi mulqiya salami di aji sànni njëbbal ilayha jëm ci alquran dégg nga Abu Sufyaan amul benn xare bu yéeféeri xare lu dul Abu Sufyaan bokk na ci njiiti xare yooyee waaye mujj na sànni njébbal bi mu déggee alquran kaddu wala bi mu déggee yonent bi
di addu ci alquran yonent bi alayhi salaatu salaam làmmiñam bu neex boobu mu indi baati alquran yoo xam ne ku ko dégg rek xamal ne lii du waxi mbindéef waxi yàlla la boobu nag la ñëw jébbalu ci yonent bi alayhi salaatu salaam boobu la ñëw jébbalu ci alquran jii laay wax ne raddat delloo na moom alquran balaa ko tuxaa fasaaxam moom alquran lan la delloo mu ne daawa muaaridiha xooteeg aji kunturanteeg alquran nu mel delloo ga mu ne raddal xayuuri kem delloog waa jey aji fiir yadal jaani loxoob aji tooñ xanil xurami walis njabootam lan la bëgg a wax moom alquran yow bi nga xam ne yaa ngi oote di kuntur alquran indi say wax ne alquran ngay jéem a toppandoo wala alquran ngay jéem a kuntur sa wax ya kenn du la weddi de waaye fasaak alquran mooy delloo sax ba sa wax sax daanaka du jar dara ci nit ñi boo ko weddee laajal ko ñu tuddee Musaylimatul Kaddaab ba yàlla waxee ne indi leen lu mel ne benn saar mënuñ ko mun leen indi leen lu benn xadis mënuñ ko indi leen lu mat fukki saar mënuñ ko indi leen lu mel ni que benn xadis benn saar mënuñ ko indi leen benn xadis benn jumla mënuñ ko fa la doon Musaylimatul Kaddaab di jéem a taalifee alquran am na ñu ne wal aadiyaati dabaa la doon jéem a taalif am na ñu ne déedéet wan naasiaati qarqa am na ñu ne déedéet wa daariyaati darwa am na ñu ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil waaye li ci mën da xew daal lu mu njëkkee wa taayinaati taana maa ngi koy gën ci dëbb bi lii dëbb la wala ayinaati ajina maa ngi koy gën ci mooñ mi lii mooñ la wala xaabisaati xubusa maa ngi koy gën ci mburu mi lii mburu la xam nga loolu du dara am na ñu ne déedéet wa saariyaati mi ngi naan wa zaaridaati surda maa ngi koy gën ci soos bi lii soos la loolu xam nga du dara am na ñu ne alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil al fiilu mal fiilu wa maa adraaka mal fiilu mu ne yaa ñay daal la doon jéem a dégg nga alam tara la doon jéem a topp ndoor naan al fiilu mal fiilu wa maa adraaka mal fiil dégg nga lahu zanbun qasiir wa qurtumun tawil am na ñux goo xam ne xurtum mooy firi ñux goo xam ne dafa gudd ak geen goo xam ne dafa gàtt xam nga loolu dara moo tax alquran kenn jéemu koo nekk di corriger moom ko doon wax loolee di jéem a taalif alquran waaye fasax ak alquran moo ko delloo corriger ko ba waxam jarul dara kon radda delloo nag balaa xatuxa fasax ak alquran daxwaa muhaari diha xooteeg aju konturanteeg alquran mooy Musaylimatul Kaddaab nu mel mun a raddal xayuuri kem delloo waa jee aji fiir yi dal jaani loxoom aji tooñ xanil xurami walis njabootam comme ki nga xam ne dafa fiir nga dugg ci biir njabootam nar caa def lu dul noonu nu mu téye sa loxo génne la biir këram alquran noonu lay def ci ka nga xam ne da ngay konturanteeg moom lëxëy ñeel na alquran maanin ay maanaa yoo xam ne ka mawjil baxri daf mel ni ko duusi géej fi ma dadin tëbb alquran géej lu muy bëri ndox lu muy bëri ay duus alquran moo ko xëpp dégg nga ay maanaa comme duusi géej ni muy tëbbee alquran maanaa mi noonu la bëree imaam Ali nee na bu ma neexoon benn baat wala benn xaraf ci bismi arafu bismi baa googu ma génnee ci lu mat téere yoo xam ne taalif téere yoo xam ne lu mat sëfi juróom-ñaar fukki gëlëm la juróom-ñaar fukki gëlëm nga taalif ci baax ak bismi gi taalif téere lu mat téeméeri téere ba mu fees nga takk teg ci génn gëlëm taalifaat takkaat tegaat ci génn gëlëm ba mu fees ba juróom-ñaar fukki gëlëm ci baax ak bismi dégg nga wa fawqa jawharihi kawe na hurusam moom alquran hurus bu mu mën a doon moom alquran hurusam ak rafetaayam moo gën a kawe sa rafetaay yow hurus boobu gisoo fil husni moo la kawe ci taar fil xiyami moo la kawe ci daraja fama tuaddu deefu lim nga xanam xajaa ibu ak kiimaana alquran wala tuxsaa defu takk ba tey xajaa ibu ak kiimaana alquran kenn mënu koo lim kenn mënu koo takk wala tusaamu defu togg bis sa amee yokkat xala iktisaari bëri jàng alquran loo bëri loo koy jàng doo dem ba yokkat xam nga dudd alquran boo commencé jàng yu bëri mën ngaa dem ba sonn wala nga yokkat waaye alquran loo ko jàng sëg su da nga koy gën a bëgg xarrat sedd na xaynu qaariha xolab aji jàng alquran bu ko firee bët xolab aji jàng alquran bihaa ci moom xol bay jàng alquran fa qultu man wax naa man Mouhamed Bouzyr lahu ñeexal ki nga xam ne day jàng alquran ne ko laqad dafirta wallahi jàpp nga bi hablillahi ci buum ak yàlla gi fa atazimi ngelawaay na nga ci mooy na nga ci téye ba mu dëgër yàlla buumam gi benn cat bi fii la ko wàccee ci suuf mooy alquran benn cat bi fii la ko wàccee ci suuf te mooy rasulullahi parce que rasulullahi mooy alquran mooy rasulullah li alquran di wax la yonent bi di wax li yonent bi di wax la alquran di wax kon benn cat bi mi ngi fii ci suuf képp ku bëgg a yegg ca beneen cat ba nag mooy yàlla na nga téye ci buum ak yàlla gi te mooy alquran na nga téye ci buum ak yàlla gi te mooy rasulullah
dégg nga Muhammad Buseyri nee na intadluha nem yaa ngi jàng alquran xiifatan ngir ak ragal min xari naari lada tàngooru safaraaw lada at fëhta faye nga yow miy jàng alquran xara lada tàngooru safaraaw lada min wirdihaa tukkee ci root ak ndox foofee dégg nga min wirdihaa tukkee ci root ak ndox ba sotti ci safara lada achabi mi bay aji sedd lan la bëgg a wax mooy bu fekkee da ngay jàng alquran ngir lan ngir daw tàngooru safara wu ñu tuddee safaraaw lada safara su tekk la soo xam ne su tàng la kee da ngay jàng alquran ngir daw tàngaayu safara woowu mi ngi mel ne yaa ngi root ndox ngir sotti ci safara mu fay Muhammad Buseyri nee na yow miy jàng alquran sa xaqaram ni muy leeree dafa mel ni ki ku am diw boo xam ne chaque jour mu diw ci xaqaramam diw guy leeral chaque jour mu diw ci xaqaramam ni xaqaram bi di leeree nañ alquran boo koy jàng sa xaqaram noonu lay leeree ka annaha dafa mel ni ki alquran alxawdu mbalka la moo xam ne tabiyadu dana weexal tabiyadu dana leeral alwujuhu xaqaram bii ci kuy jàng alquran minal uddaati laala moom mooy katu yàlla la boo xam ne waqad jaa'uhu mbir moom dikkoon na ba muy tuub njëlbeen kal xumami mel ni ki xarxaram bi mel ni këriñ ki nga xam ne dafa doon mooy yàlla ñëw tuub commencé jàng alxuraan te bi muy ñëw tuub bees xarxaram bi dafa ñuul kukk ba mel ni këriñ bu commencé jàng alxuraan rek alxuraan day leeral xarxaram bi ba mu leer naññ ba mel ni ak diw xeesal goo xam ne nga koy jël di ko diwa ni mu leeral sa xarxaram alxuraan noonu la leerale xarxaram ko koy jàng Muhammadu Buseyri nee na wakka siraati dafa mel ni ki siraat moom alquran maxdalatan ci maandu siraat boo fay jaar te yàlla nee na wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya amul nii laa sant amul fii laa bokk amul nii laa mel amul sama taar amul sama ñaawaay amul sama daraja amul sama am-am amul sama askan ku man di doon da nga jaar ci kaw tera siraat te siraat moo gën a lëndëm bu da wax set moo gën a lañ wax moo gën a rattax laalo moo gën a yëngatu jaani juñ gaañ te deexagul moo gën a sew pusa moo gën a ñaw lañ set te benn pont la ca kaw dégg nga safara moom lañ ko po siraat googu boo fay jaar sa jëf rek amut naan kii laay faral alquran nag dafa mel ni siraat maxdalatan ci maandu wakal misaan dafa mel ni ki balaas nga koy firee maxdalatan ci maandu balaas ba ñuy peese jëf ya ëllëg amul kii mooy peese sama kaw amul kii ku ci nekk sa jëf rek alquran noonu lay mel fal xistu aji maanu nga koy firee fal xistu aji attixoo min xayrihaa ci lu dul muy appliquer alquran fal xistu aji maandu min xayrihaa ci lu dul muy attee alquran finnaas si nit ñi lam yokku mi kooku jubut képp koo xam ne yaa ngi atte taat yow alquran dañ koy wax ne ko yow sa atte jubut parce que képp ku fi bàyyi attekat yi dem di atte ci leneen yow sa atte jubut parce que ku mën di doon xel ngay appliquer te alquran fi muy waxee passé nam xel Muhammadu Buseyri nee na laa taajabaan bul yéemu li xasudin ngir ak waa jay aje añaan koo xam ne raxa ko gontu na yunkiruhaa di weddi alquran lu tax mun a tajaahulan ngir ak réer lu bu ko firee réer kese déedéet tajaahulan mooy réer lu parce que luñ ko tëgg tafaawulan luñ ko tëgg tajaahulan ngir ak réer lu mooy leer na ko ne alquran ji ci yàlla la bàyyi ko leer na ko ne alquran ji luñ xereñee la leer na ko ne alquran ji du waxi mindeef leer na ko alquran ji lépp a nga ca moom mu ñëw di réerlu di jéem a weddi alquran kooku bu mu la yàqal sa ngoon kooku bu mu la yàqal nelaw bu mu la indil stress lu tax te wuwul te fekk moom waa jooju xaynul aasiq jëmmi aji ñaw la aasiq mooy aji ñamas la mooy ku ñaw ku am xel alfahimi ki aji am dégg ku xam xel la ku am dégg la ba pare di jéem a weddi alquran te men te leer na kon li alquran wax dëgg la bu séeru ne moom kooku bu mu la jaax bu mu la yàqal dara lu tax mu ne xat yunkiru léegi-léeg weddi xat tunkiru léegoo-léeg weddi ala aynu bët dawa achams leeraayu jant mi ramadi ngi rek wànnentu léegoo-léeg nga gis jant bi mu leer naññi sa bët yi wànnentu di wànnentu moo tax nga xool ne jant bi leer na de yow yaa leerut sa bët yi leer alquran ku koy weddi moo la alquran nekkul sikk amul sikk yow yaa am sikk yow mi weddi alquran wa yunkiru léegoo-léeg weddi alfamu gémmiñ